dama bëgg dem ca daara ja Papa la bëgg dem samay mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na yéen ñiy jàng alquran di ko jàngale yéen nag yéen a gën ci nit ñi école coranique daarul maarifa di daara ju am solo nekk fii ci Grand Mbao oustaz Pape Niang nekk kilifa daara ji gannaaw ba mu amee ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Mouhamadoul Makhtar Laye xalif général de Layène waa école coranique daarul maarifa nekk fii ci Grand Mbao ñooy ànd ak mbokk juliti mbokk taalibe yi di leen yëgal seen conférence bu ñuy amal at bu nekk conférence bi nag jàpp nañu ko kañ la dimanche tolloog le 17 mars ñu koy amal fii ci Grand Mbao ci booru stade bi ñu koy yëgal mbokk jullit yépp nga xam ne bu ñu xëyee ci suba gi xale yi dañu jàng alquranul karim hadis yonent yàlla Muhammad bégal way jur yi conférence bi nag kan moo koy teewee sunu sëriñ moo koy teewee sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak ci teewaayu kan sëtu mam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di Chérif Hamza at Tidiane ak ci teewaayu sëriñ Moustapha Niang bu Taïba ak mboolem waa Taïba ak waa Kajoor waaye conférence bi nag bu xale yi jànge alquranul karim hadis yonent yàlla Muhammad kan moo yore waxtaan wa di fa waxtaane thème bu am solo kooku nag sunu sëriñ la sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niang Taïba waaye modérateur ba kan la imam Mansour Ndoye bés ba nag ñan lañ ko parrainé Cheikh Ahmed Tidiane Aydara bés boobu ci parrain yi la bokk monsieur Amary Seck moom tamit ci parrain yi la bokk monsieur Maouda Sarr El Hadji Ousmane Ndoye monsieur Babacar Diop monsieur Moustapha Seck daara Alhaji Mansour Sy Abdoulaye Diop Mbaye Diop Jamil Cissé El Hadji Daouda Kouyaté ñii nag ñooy parrain yi ma ne leen marraine yi nag ñan la ñu ne soxna Oumou Khayri Sy Asiyatu madame Ndeye Ngone Ndiaye soxna Anta Fall Adja Fatou Yacine Seck Adja Khady Diaw Adja soxna Diarra Gueye Adja Rama Diaw Adja Fatou Cissé Adja Rama Diagne soxna Mam Penda Kane bés bi nag daañ ci amal hommage di fàttaliku ñi nga xam ne dañoo génn àdduna yal na yàlla yokk seen leer fa ñu tëdd kan lañ jiital ci hommage yi taawu Serigne Babacar Sy Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy Jamil ak Baye Bassirou Niang Taïba Maysa Niang Jogamaay Baye Cheikh Ndoye Petit Mbao Baye Amadou Ndoye Petit Mbao Baye Mor Gueye Pouy Baye Mod Diène Grand Mbao Adja Marème Seck Grand Mbao soxna Salimata Pouy Yaay Ndey Ndom Seck Grand Mbao Baye Dame Diop Mansour soxna Ayta Ndoye Hassan Ba ñii ñëpp nag ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokk seen leer fa ñu tëdd ñan ñoo woote école coranique Daarul Maarifa nekk fii ci Grand Mbao seen numéro téléphone di 77 793 42 03 78 155 73 22 ñoom nag seen conférence bi la ñu jàpp conférence bi kañ la dimanche tolloog le 17 mars ñu koy amal fii ci Grand Mbao bu ñu xëyee ci suba gi bu 9h jotee xale yi dañ fa daje jàng alquranul karim hadis yonent yàlla Muhammad bégal way juri muy am nag ci teewaayu kilifa yi conférencier bi nag kan la sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niang Taïba modérateur ba imam Mansour Ndoye waaye nag waa daara yépp ñu ngi leen di invité imam yi bàyyiwuñu kenn oustaz Pape Niang nag bu wootee yaakaar naa ne doomu daara yépp daañ ko wuy si kon nag waa Mbaaw ñoo ayee ñu ngi ciy woo mbokk jullit yépp mi waajal leen ñëwuk waa daara suqali leen